cheikh bi ki neena mom day dafa ëmb waye fani yimu gis dara ju genn bimu démé hôpital ñu xol ko niko ëmb bi da yaqul mais nak dafa nekk ci di menace pour yaqku té néna ben fan ñaari fan yoy mu doon dara ji doon genn yépp ci mom néna julli wul woon mu ni ndax dafa wara julli wala wurtu julli alhamdullilah ëmb bu yaqku di dara di genn lola mom day tay julli ndax dara ji ñi tudde dara ci meret dana jitu juddu gi waye dana ñewit gannaaw juddu bi kon jamono yi nga xamé ni mi ngi ci dara di genné ci mom na arrêté ak jullem ba kër muy laap sa bu laabe mu delu ci ak jullem naam